bale sa buri si Mbàkke maaram xaadim mi ci temps yu baax yi yéen da ngeen baaxee ba tey mënoo leen yow bu la duppee bis dunni guleet ndax ci duppee la bis lanu dëkk Ndakaaru ku am bis te bëgg mu riche bëgg mu am personnalité da nga naan xaaral ma duppee ko Soxna Aïssa Sakho waaye loo am sa jikkoo la ko may loo am sa yiwa la ko may loo am sa xam sa bopp la ko may doy la waral sa xel mi dal ba ngay amaat boo xeebul sa nguur di buur jàmm gën jawaa loo bëri la yaa ngi romb loo moomul waaye loo néew la yaa ngi romb kootane waaye kootane diggante Ndakaaru ak Touba dimbali ko Sëriñ Fallou docteur mi la dégg ñu duppee ko Sëriñ Fallou du may seetlu la yóbbu dëkk bu naan war gu jataar ci Mame Samba Ayib Diop moom fa ma numbee Mame Makhtar numbee ñu bokk ndey ak baay ma numbee jur Anta Dika ma numbee Caane ma numbee Aram numbee Anta Dika ma numbee dem Caadaala Abdoulaye Sassar Madi Sambi Oumou Kalsoom Madi Ñang Soxna Bousso mu mag baax ñu jox ko Sëriñ Bamba moom Sëriñ Fallou Fallou bu sëriñ rek bàyyi Cheikh Abdou Karim nañuy jóg waaye nag soxna man mu baax mii nga xam ne barki dem di sëriñ Cheikh jëlee doomam bàyyi na ko Serigne Amin Mbacké keroog bi fa ñëwee da ngaa teral géwël yi teral giir yi teral ñëpp ña fa nekkoon. kii mooy terangaan la tudd. Mbaye nee na yow yaay terangaan waaw li may wax Mbaye mën nañ ci seede ndax maa ngi ñoo fa nekkoon. mooy terangaan. Serigne Amin seede ci ay kàddu yu am solo te nag jigéen borom këram mooy falam te yow Serigne Amin moo la fal te Serigne Amin pour nga nag madame Jenn mu baax mi Jenn Ibrahima Sambay Coro borom gëdd mi ci Mbuul borom ba di sew te gis bu sori ba Serigne Ndiap jëlal lii enveloppe bi Soxna Aïssa bii moo la ko jox. Ndiap nee na mi ngi lay sant bu baax te di la gërëm. Baye Afe Mbaye sama nijaay la woon. nee na Baye Afe nijaayam la woon. ak nijaayam sëñ Saliou sëñ Fallou. ak nijaayam sëñ Saliou moom sëñ Fallou. kon yow li nga war a def rek nga def. dëgg la dem salaam. waaye nag Soxna Aïssa mënoon waxoon du bis ba pare te du ko xam waaye dafa xam cër kii cër cëram la boo ko fekkee Ndakaaru du jóg kii di ko duppee bis yi muy ñëwal Serigne Bamba Cheikhul Khadim yaa am jom yaa xam sa bopp yaa am maanaam ku xëy yàq say wax balaa jant beeso dina ko defar ci jom ci daraja esprit compétence expérience maanaam classe personnalité dama ne la Paul gerte bu ko mbooloo bokkee ku nekk jëloon doom bu ko ree balaa jëlaat na xaaral ma ko am maa ngi wàcc sama kàddu di nuyu Serigne Cheikh Ka mu baax mee toog jàmbaari Cheikh Abdoulaye soxna Mariama Jaxate libaas ma batte du may dégg sami ñal ku ba daaru am satu soxna Balla soxna Mariama soxna Abdourahmane soxna soxna ñeen seen yaay sile libaas ak mataan Mariama libaas ma batte du may dégg sami ñal ku ba daaru Serigne Khadim Fall maa ngi lay ziar lépp lu ngeen def comme prestation jëm si wàllu audiovisuel contacte leen Khadim Ndiaye borom Ndiaye Pro mi ngi si route de Belel jàkkaarloog boulangerie Gaynde Fatma woote leen gaaw si 77 325 68 20 77 325 68 20 boo bëggee liggéey bu xarañ liggéey bu tegu si temps am talibi gaaw efficace contactel Khadim Ndiaye da ngay am la nga bëgg si liggéey bu set wecc